xool nu ñuy def ba yokku kaaraange jaww ji dem ak dikk gi looloo tax waa armée de l'air sénégalaise amal benn forum fii ci Sénégal woo fi seen naataangoo yu bari xool nu ñu boolewee seen doole pour mën a taxaw xeex ak defkatu ñaawteef yi ci wàllum jaww ji. forum boobee nag moo ngi am ci diiru 26 octobre ba le 27 octobre fii ci Sénégal. teewaayu ndaje boobu nag mën nañ ci nemmeeku réew yi baree bari kii di ministre bi jiite l'armée bi nag rafetlu na loolu bés bi. di leen sant di leen gërëm di wax ne tey dama ñëw ci tuuru président de la République Macky Sall ak le chef d'état-major général des armées et le haut commandant de la gendarmerie nationale, directeur de la justice militaire, fekk si le chef d'état-major général de l'armée de l'air ki nga xam ne moo organisé événement bu toll nii événement bu rëy la mën nañ wax ne tamit événement historique la ndax li ñu fi gis armée ak partenaires yu bare ñoo fi représenté loolu wone na que suñu partenariat am na solo te nañ ko gën a renforcer di leen féliciter pour organisation bi parce que ni ñu gisee organisation bi organisation bu jaar yoon la. bu ñu jógee ci lël bi nag duñu bàyyee ko benn yoon ndax lépp lu fi toqee ko ak lépp loo xam ne mën na yokk kaaraange jaww ji dem ak dikk gi loolu yëpp dañ koy jël jébbal ko président de la république. nii di armée sénégalaise nag ñu ngi rafetlu taxawaay bi. di wax ne tamit que lu ñu fi gis tamit wane na que su fekkente ne ñi fi ñëw def nañu seen conférence te ñu def seen recommandation yi ñu won ko ñu déposer que ci loxo président de la République Macky Sall moom dina ci jël li nga xam ne dafa am solo pour gën a renforcer suñu armée yi di leen sant di leen gërëm bonne continuation. lël bii nag mu ngi am ci biiru ñaari bés 26 ak 27 octobre fii ci Sénégal waaye nag teewaayu dëkk yu bare bari ñoo ngi ko fi nemmeeku dëkk yoo xam ne ñëw nañ indi seeni am ci wàllum roppalaan yoo xam ne pour aar jaww ji la. waaye nag waxtaan googee nag du Sénégal kese dëkk yu bari profité nañ ci nag pour xool nu ñuy lëkkaloo ak yeneen dëkk yi pour mën a aar seen jaww ji ba nga xam ne benn defkatu ñaawteef du fu mën a jaaree pour mën leen lor.